asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaara di jégalu si fan yi ñàkk def vidéo yi dañoo xawoon a xat rek ak tabaski bi di profité di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq ndaxte damay faral di déggante ak yéen am na ñoo xam ne dañ may woo may jëflante ak ñoom te mun naa see tooñ nit si kàddu wala ma tooñ ci nit si sama jëmm wala ma tooñ ci nit si wax te doomu aadama day juum kon ñu ngi jégalu ñëpp képp koo xam ne mës nañoo jëflante ak yow. képp koo xam ne mës nañoo diggante ak yow képp koo xam ne mës nañoo am ak yow lu mu mënti demee ñu ngi siy jégalu kon nag ñu ngi wax Eid Mubarak alayna wa aleykum yàlla nangu si bépp jaamu yàlla. tey nag comme ni ma leen ko doon faral di leen ko defalee chaque jour dama leen waxoon ne leen yenn saa yi damay jël lu mat une semaine di leen jox ay secret yoo xam ne day rattaxal ay diggante ndaxte jamono ji dañoo toll si jamono jooju diggante yi dara neexutu si moo xam diggante sëy wala diggante ay frère wala diggante ay sœur wala diggante ñuy liggéey. wala diggante patron ak employé wala yu ni mel daal dafa bari chaque jour nga dégg si ku ne la sama nangam moo tax ñu leen jox secret yi rek pour bëgg ngeen si jëriñu tey incha allah rabbi secret laa leen di jox boo xam ne si mahabba la yastaxlifannahum incha allah nga xam ne yàgg nañ ko def ànd na nag ak ay zikr yi am solo yoo xam ne macha allah waaye nag nekk na secret boo xam ne képp ku ko def di ngeen ñëw fi témoigner ndaxte man mii defal naa ko ay nit. waaw kon nag lépp loo xam ne dañ ko def di si gis résultat rek day ñëw séddoo ko ay yéen kon li ngeen di bind mooy mahabba ngeen di bind yaatal miimu mahabba bi si biir miimu mahabba bi nga dugal si la yastaxlifannahum yaatal miimu la yastaxlifannahum bi si miim boobu ngay dugal sa tur yow mi bëgg na sa tur ne si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf soo paree nga tëj miimu la yastaxlifannahum tëj miimu mahabba bi soo paree nga jël lii nii bind ko ba muy ñetti yoon benn bi nga def ko saafara di ko raayoo pendant 7 jours maanaam pendant juróom-ñaari fan. beneen bi nga def ko téere takk ko beneen bi nga lem ko ba mu nekk téere soo mënee ut jën nga def ko si biir bopp jën suul ko te di leen ni wax benn mbir ngeen di def secret yi si anam bu neex yàlla joxuma leen secret yi pour ngeen ko def si yëfi caaxaan képp koo xam ne am nga jafe-jafe ak sa borom kër wala ak sa jabar wala ak ki ngay bëgganteel bëgg sëy ak moom wala ak sa frère wala ak ku mënti doo nga xam ne luy nar taxal diggante la luy neexal diggante kon lii farata la pour ngeen def ko waaye joxuma ko pour si ay caaxaan te képp ku ko def si yëfi caaxaan tam da nga si gis loo xam ne wallahi laa azim nga ñàkkoon koo def sax moo koy gën kon da leen def secret si anam bu jub te rafet loolu laa di ñaan te xam naa li ma leen di wax bu baax kon defee leen ko noonu léegi boo ko defee ba pare comme li ma leen ko waxee benn bi nga takku ko benn bi nga def ko si boppu jën suul ko beneen bi nga def ko saafara di ko raayoo su ko defee chaque jour da ngay jël sa kurus di wérde la yastaxlifannahum 1111 ak lu ñuy wax waal xeetu alayka mahabbatan minni 1111 dégg nga def ko pendant 7 jours muy juróom-ñaari fan loolu boo ko defee incha allah rabbi da nga gis kéemtaan ndaxte zikr yi yenn saa yi mooy activé mbir yi man su may defal nit dara si wàllu ñaan moo xam ñaanu wërsëg la moo xam ñaanu kaaraange la moo xam ñaanu wér-gu-yaram la moo xam ñaanu tukki la moo xam ñaanu diggante la wàllu diggante bu neex yooyu yëpp dafa war a ànd ak ay zikr ndaxte zikr yi moo tax mbir yi sotti doomu aadama mënoo tëb rek nopp ko wala nga def ko dara sans pour autant nga am foo ko jaaree kon loolu bàyyi leen ko xel kon ñu ngi yem fii xanaa ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.